ñu ngi gis ne sax xarit sama soo ko xarit waaw sama ban xarit ak soo ko la rek ngeen daan def ay kasu koor moom muy ku sama xarit Kouthia ñoo doon def ay sketch koor loolu nga ma bëgg a laaj waa ñu ngi koy seet di ñaan yàlla sénégalais yi Kouthia yàgg na noo bégal baal ma waxal la rek bul gis sa bopp Kouthia yàgg na noo bégal ci anam wu ne wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal wér di ñaan sénégalais yi ñu jàpp ci ñu ànd jox ko suukaru koor parce que dem seetee ko waaw loolu moom di ci gërëm magam Ali Sine di gërëm Pape Cheikh Diallo acte bi mu def keroog acte noble la acte bu rafet la di gërëm soxnaam madame Sine di nit ku baax jàppale ko wax dëgg yàlla jàpp dawul yokkul yoxusul loolu waxal naa la ko bu ci teg leneen dimbali ma rek dimbali ma rek dimbali ma rek. booy nee na nga coupé. booy coupéel yow nag da ngaa dëgër bopp yow yéen a yem dëgër nga bopp mënta wax ku ngeen jub rek mu sonn coupéel daa jar moom it muy xaar na coupé waaw dogoo mu coupé. booy ndigal ngay xaar mel ni mbàkke mbàkke